asalaamaaleykum maa ngi lay lenn ci bokki jullit yi nga xam ne dañoo umpale noddu ak liqaam ci ñi nga xam ne war naa leen ko laabiire lu bon ban ma tolloo ceeg ñoom mbaa ma tane leen ci lu mu néew donte uma xam-xam waaye yàgg topp ci ñu baax ak di dégg niñ koy defee rek xëy na moo tax ma tane leen ko lu mu néew damay faral di gis ñii ne fi man bari lool ñu siy juum ci liqaam ma gis ne ñi ko umpale daa bari te dañ koy taayee jàng te ma gis ne lu ñu war a xam la ndax moo yor ak julli bëggoon nag leeral ci lenn ci niñ koy war a defee noddu ci sun ngir mi ak sun sow fii nu dëkke daal ñoom ni ñuy nodde mooy allahu akbar loolu mooy aaday fii allahu akbar wax ci suuf ndànk yàllu ko wala ndànk ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu ngay wax ndànk loolu nga waxoon ndànk nga wax ko ca kaw nag léegi dellu wax ko ca kaw ne ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah loolu mooy nodd kon nodd moo laaj bar nodd moom nga allahu akbar ak hayya ala salaah ak hayya ala alfalaah yooyu mooy nodd ki ko man nag te neex baat mën na ko defee nu dàq nii ma koy defee waaye njàng mi daal nii la ma ñëw ci liqaam nag dafa xaw a safaan ak nodd maanaam nodd de wax bar allahu akbar mooy nodd allahu akbarul baru mooy liqaam moo tax bar nodd baru liqaam nga koy tënke rek kon liqaam a ngi nii allahu akbaru waaw doo ko taxalee de doo wax allahu akbaru ba mu neex la nga ne allahu akbarooti déedéet da nga koy bës rul allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah li xaama ngo kon la nga waroon a def ca noddu naan bar doo ko def fii baru ngay def waaye danga koy bësaale doone baru ba noppi naan allahooti da ngay boole yëpp muy genn allahu akbaru boo ne rul doo waxati ndax rul jooju da ko yóbbaale allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah ngoog bu dee ci noddu xam nga da nga doon hayya ala salaa bii doo ko def da nga koy boole bii da nga naan hayya ala salaati hayya ala alfalaahi noddu mu dañ la waxoon nga naan hayya ala salaa hayya ala salaa hayya ala alfalaah hayya ala alfalaah bii nag da nga naan hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah li xaama ngoog lu sëriñ bi fonkoon la nag te daa ci taqintal taalibe yi nga xam ne ñu néew a mënoon am li xam ci gannaawam te li xaamaatut waaw fonkoon na ko lool te di ko bàyyi loo xel kon nag dama ci liggéeyal sëriñ ci ñama ci tane rek ñu xamee ko noonu addi Sëriñ Tuubaa